moom wax dëgg yàlla amoon naa lu ma nakar trop ndax géej laa toog dégg rajo ñi expliqué loolu quoi ne li xew Mbour si gaaru Mbour gi mais man mu sama xel sax demul ne ne sama dëkkandoo ñu ngi si ne sama ñaari xarit ñu ngi si ak sama benn jarbaat ba ma teeree gis ñu estati leen affaire bi xam nga yóbbu na ma foo xam ne daal métti na ci man trop trop ndax li gën a métti nga nekk nit samedi su guddi ngeen toog waxtaan ve ba 2 heures su guddi ngeen tàggatoo saafanda xëy nga dem liggéey moom tam mu xëy yëg gaal nga dem liggéey ñëw dégg ñàkk na si bakkanam xam nga loolu daal doon loo xam ne xam nga métti na trop. ah ndaay dañoo xaadi rek dañoo xaadi ndax tey dëkk bi mën naa ne Sénégal moo métti quoi métti na fépp muy si géej gi muy si maçon bi muy si oto yi fépp. loolu moo tax ndaw dem ba xaadi rek di yëg ay gaal di dem meelu leen de dañoo bëgg a liggéey rek teral seen bopp ak seen i waajur. ay li ma ne mën a ku am loo jàpp nga jàpp ku amul loo xam ne jàppoo dem soo gisee loo xam ne doy na sa xel ah man du ma téye kenn de ku gis lu doy sa xel dem xam nga dem soona waaw liggéey moom liggéey rek ah waaw bañ a d'accord naa si kay man du ma ne kenn mu toog de waaw ndax état dimbalewul kenn état boppam la fi nekkal. ay dañ koy jooy saa su ne dañoo xëy bàyyi suñu kër bàyyi suñu njaboot di wut lu ñu yóbbu fu ñëwee fii ñu ñuy mbugal fu ñu teg di jaay ñu ne du foofu man mii di wax ak yéen si gaal yi laa waroon a yéeg ndax jaaxle soo ñëwee fii ñu lay mbugal jën yi nga war a jaay sax doo ko jaay client foo teg ñu ne la acca jógal ngay dugti boo fi jógee bala ngaa toggi añ 3 heures jot saa nga dem jiital ay jën fiiri jox sa njaboot loolu métti na sonn nañ jaaxle nañ man mii di wax ak yéen si gaal yi laa naroon a yéeg déegee métti rek ma reculer méttin sonn nañ lool sonn nañ nit ñi dimbali ñu bàyyi ñun ñu jaay suñu jën du solution waaye dañoo jaaxle duñ ñu bàyyi kon ñu toog liggéey jaay suñu jën yi te yàlla rek tax ak njaboot la ñu bàyyi bu ko defee dinañ toog di foraatu dara di jox suñu njaboot jamono metti na nañ dawal yéen maa ne ngir yàlla war a sóor xoolal lii da ngay dox kër client bi ne ko kaay ma jaare lii muy hésité yéen saa ñu fekk këf jën yi jël ko yóbbu ko sonn nañ jaaxle nañ ñu dimbale fii waaw fii dund bi métti na métti goo xamante ni lool bala ngay jox sa njaboot da ngay sonn waaw fii boo gisee gars yi di mbëkk mi di dem mbëkk mi nii di ray seen bopp nii di dem si mbëkk mi nii ñu bari ñu ngi Espagne mais Espagne boobu noonu ñu bari ñu fa nekk ñooy woo waa Sénégal ne leen ñëw leen fu mu toll nii teral seen waajur yi bu ñu leen teralee dinañ tedd mais yaakaar naa ne ñun jeune talent yu fi des nii ñun yaakaar naa ne ñun bu ñu fi toogee ñun dinañ teral suñuy waajur parce que ñun amuñu dara lu du suñuy waajur parce que ñun mënuñoo dem ñun moom ay mool lañ lool mais suñ soñoon moom dañuy dem mais suñ soñoon moom bu ñuy dem avion moo ñuy yóbbu lépp ñuy yóbbu mais du mbëkk mi moo ñuy yóbbu quoi non d'accord ma jeune talent d'accord ma nga jël fi gaal ne da ngay mbëkki quoi parce que boo mbëkkee da ngay jaay sa bakkan rek da ngay jaay sa bakkan mën ngaa dund mën ngaa dee parce que xam nga rek mbëkk mi moom amul chance parce que bu amoon chance moom bu amoon chance ñun ñëpp dañuy dem. dem ci géej gi mënuñoo bañ a ñàkk dem ci géej gi ndax dañoo dimbaliwuñ seen yaay yi sonn nañ ci géej gi ñun ñuy seen yaay dañoo sonn ci géej gi kenn dimbaliwuñu soo xëyee ñëw si géej gi boo kenn lekkul suuf kenn lekkul cox ñam la ñuy lekk dimbaliwuñ ñu jàppalewuñu suñuy doom danoo sonn ñun waa Mbour sonn nañ trop tefes gi sonn nañ boo xëyee géej gi nga yaakaar boo jëndee sa bagage boo ñëwee teg ko ñu nangu sa bagage yóbbu ko fee ngay ñu fay loola nga fay bay bëgg a dee sonn nañu te ñun waa Mbour dañoo war a dimbali Diomaye Faye dañ koo jàppale ba mu toog nañu dimbali waa Mbour dégg nga ñun waa Mbour ñu sonn lañ suñu doom yi sonn nañ te suñu doom yëpp dee nañ ba jeex amatuñ ko ñu dimbali géej gaa ngi ni gaal yaa ngi taxaw kenn amatul gaal machine bu tàkk ñëpp seeni doom jeex nañ ñu dimbali te yàlla tax loolu mbeng la ñun li tax ñun mënuñoo liggéey fii ñun li tax ñuy dem bëgg a dem Espagne liggéey lii rek la ndax mënuñoo nekk dëkk si du jub dëkk bi mënuñoo liggéey fii la ñu toog ñu jëlee ñu fi ñu dem fële ñu dem toog fële nit ki fekkaat ñu fi jóg leen ma nekk léegi nag ñu jóge fu ñu jëm mu ne yéen a xam fu ngeen jëm waa léegi nag ñun bu ñu liggéeyul nan la ñuy yóbbu sa suñu kër ma ne xëj na dañu war a mën a dellu ca kër ga toog mëqa suuf xëj na toog mëqa suuf moo fi am waaye lii yëpp bu ñu bàyyi woon ñu liggéey yóbbu suñu njaboot ñun dañoo sonn dañoo tay te amuñu ko ñu jàppale ñun jigéen ñi dañoo xaw a néew doole fii soxla nañu ndimbal nag ku ñu dimbali ñu jël tey ji bu ñu bàyyi woon tey ji ñun jigéen ñi dugg ci gaal dem liggéey tey ji dee ci géej gi ci mbëkk mi tey suñuy doom dan lañu def te suñuy doom ñun lañu yaakaar benn xale nangoo tole liggéey koo wax ma ne mënumaa dugg ci géej gi liggéey yaay ndax li fi nekk ci ay nit dee fi dafa bari dañ ñoo war a mën a jàppal ndax dañoo sonn dañoo tay ñun amuñu lu dul fii ndax suñuy yaay fii la ñu xam suñuy baay fii la ñu xam fanweeri at ñoo ngi liggéey fii
fanweeri at ñu ngi liggéey fii kon nag nañu jàppale te yàlla rek tax ñu bàyyi ñun ñu liggéey ndax ñun doomi Tefess liggéey la ñu xam Dóor waar liggéey la ñu xam ndax booba léegi fii lañ teg ay jën di ko jaay ñu dàq ñu fi nañ ñu bàyyi ñu liggéey ñun rek ñu ngi leen sant di leen gërëm waaw mit kay man dinaa d'accord ndax bu ñu bàyyi woon ñu liggéey kon du ñu bàyyi suñu doom yi dem liggéey di liggéey ba génn ci àdduna loolu nag moo tax ñuy ñaxtu di xare pour dem man mii de ku ma bàyyi woon man ma dem ndax xam nga li tax neexul nga war a mën a uti jox sa njaboot ñu lay dàq fu ñu la fekk di la toroxal neexul en tant que doomu Mbuur neexul ndax liggéey bi dafa métti fii liggéey bi métti na fii torop man de ku ma utaloon gaal ne ma demal damay dem ndax fii liggéey amu fi métti na torop nag ku ma utaloon gaal ne ma demal man damay dem. dund gi dund dara waral loolu dëkk bu métti rek ak dëkk bu tar emancé nga nekk sa yaay sa papa say jarbaat ak say doom nga ñëw di ñafe fii boo diggee boo tegee jaay sax gaa ñu la du fi wala boo ñëwee liggéey ñu la du fi léegi Sénégal kon ba kañ lañ commencé kañ lañ avancé léegi boo gisee tax ñuy rey sacrifice suñu bopp di rey suñu bopp si gaal yi lii moo ko waral Sénégal di dala liggéeyoo weer dee duñu la ko fay yóbbu la ba la 30 wala yóbbaale ba la 20 daa léegi jafe-jafe kañ la fi dañ ñun PDPS bi moom lañ fi am lu koy jigéen Touba ba fii ñëw liggéey surtout pour yóbbu si waajur moo tax mais da ngay teg sa table wala mairie teg seen table ñu jël ko yóbbu ko te ñoom ñoo koy yóbbu après ñoom dañ koy jaayaat jox ko seen i njaboot te fii ay jigéen ñoo ko fi nekk jaa seen doole kon li ñu war a waxuñu ko dañu wax ak ñii ni xam ñoo ne ci port bi ñu jàppale jigéen ñi jàppale góor ñi mën a am investir pour mën a dem bu fekkee bañ nañ booy rek seen bopp si gaal yi rek tax may wax voilà lépp réew mu dëgër ko réew mu métti ko war a rek boo gisee tax ñu rey suñu bopp ñi si gaal yi yéeg ay seen 400000 du ko def si gaal yi xam nga dëkk réew mu métti tax ñu koy def waaw tey ñi xam ne tam ñooy tëgg gaal yi fekkee day dem bay tëgg gaal ñu tëggut gaal gu baax gaal assuré mais loolu lépp dem lor wala ko loolu dëkk bu métti rek ak jëtal alalu àdduna loolu rek moo ko waral mais ñooy itam ñoo ngi leen di jaale suñu mbokk yi xam ne ñoo si des saa borom yërëm leen te yaayoo fa suuf si ndox seen kaw si barke Seydina Mohamed état bi mooy ñu jàppale seen Sénégal bu ñu jàppale seen Sénégal wutal leen ay entreprise ñu mën a liggéey kon du rey suñu bopp mais ñun géej gi dong lañ fi am fi nii mbay mi doxatul léegi ndax da ngay bay ba bëgg de doo gis koo ko jaay ba ilaa kon état bi ñoo koy jël duñ la financé duñ la fay loolu daal